salaamaaleykum gars yi bëgg leen ziar leen jox leen seen wàccuwaay di leen bëggee bu baax a baax seen xarit la seen mbokk seen doomu day Khary Pro setub Kocc bi gars yi nag xew-xew am na kan moo xewle Cheikh Abdou Nougoum sama xarit jooju sama mbokk sama mag sama nijaay wax dëgg yàlla moo xewle foofee ca diwaanu Touba ay jàng yoo xamante ni wax dëgg yàlla mi ngi woo bépp doomu Sénégal foofee ca jàng ya lan moo waral jàng yi ma ngay rendre hommage kooku nga xam ni moo di Mbaye Sapar yéen ñëpp umpale wu leen ni diggante Mbaye Sapar ak Cheikh Abdou Nougoum mi dafa jéggi woon doye macha allah di ko ñaanal moom Mbaye Sapar yàlla woyofal suuf ci kawam jàng yooyu nag ma ngay am foofee ca Touba Xayra 2 samedi le 22 juin 2024 Touba Xayra 2 samedi le 22 juin 2024 ban quartier lay amee maanaam Xayra 2 la cant yooyu di am ci côté usine xorom bi nekk foofee ca Touba Xayra 2 gars yi kon gars yi bu leen ko raté incha allahu rabbi man Khary setub Kocc bi ku ma fa dëgg rek nee ma massa beneen bi ci topp mooy gars yi fans club Khary Pro national bi ak international bi wax dëgg yàlla ñoom ñoo waxtaan wax dëgg yàlla prêt pour seet si nga xamante ni moo di Khary Pro foofee ca diwaanu Mboro la ñuy seet si kooku di Khary Pro wax dëgg yàlla muy fans club Khary Pro national international gars yi mu doon loo xam ne wax dëgg yàlla rafetlu naa ko macha allah wax dëgg yàlla am na ay cotisation yu gars yi def pour wax dëgg yàlla ñu mën a taaral bis bi kon nag gars yi numéro yaa ngi noonu am na Wave am na Orange Money képp koo xam ne wax dëgg yàlla am nga yéeney jàpp ci boobee programme numéro yaa ngi noonu wax dëgg yàlla Khalil Ngom moo yor numéro Wave bi bokk ci wax dëgg yàlla soppe yooyu nga xam ne ñooy soppe Khary Pro ak suñu benn jigéen bu naan Yaay Fall moo yor li nga xamante ni moo di Orange Money bi kon gars yi seen participation wax dëgg yàlla même boo mënul ñëw mbokk mi nga yónnee sa participation ndax ñu jéem a taaral bis boobu wax dëgg yàlla patriote yi def nañ lu rafet bi ma ko waxee dama ci kontaan macha allah Baye Galas wax dëgg yàlla maa ngi koy ziar ndeysaan muy ku baax koo xam ne wax dëgg yàlla initiative bi sax daanaka moo ko génnee moom moo xalaat loolu wax dëgg yàlla guddal fan sama nijaay jooju Baye Galas kontaan ci yow moo nga ca bitim réew ndeysaan doon ku baax wax dëgg yàlla moo xalaat boobu ni ñun wax dëgg yàlla bëgg nañoo seeti Khary Pro maintenant comment faire pour dem seeti Khary Pro man leen saa yu ngeen ñëwee rek ñu dalal leen incha allahu rabbi kon gars yi bis bàyyi noonu le 29 juin la incha allahu rabbi bu ko kenn tardé ngeen yónnee aussi seen participation jàpp ci bis bi faqir laa yoruma te mbooloo mi bari na day leer déet cotisation de parce que nag faq laa de faq laa yoruma parce que participer leen gars yi participation de waaw day leer participer leen parce que nag xew bi mënuma ko xew de day leer participer leen ngeen dugal kañot yi gars yi wax dëgg yàlla ndax mbañ a échec parce que si c'était Khary seul moom bu ngeen dikkee xorom ngeen di aña de mbaa fonde dem jële fonde bi pale gane leen ko mën naa ne de bref gars yi Khary la setub Kocc bi mën na kanja mën na maafe moom setub Kocc bi ok gars yi wax dëgg yàlla ginnaaw bi Baye Sonko dara leen nasaraan ba wax dëgg yàlla di curuxi ci wàllum góor jigéen nasaraan ba posé ko ay question moom Ousmane Sonko wax dëgg yàlla objection rejeté ci waza iran ak waa baati man bàyyi nasaraan bi la mu bëggoon ci wàllum góor jigéen wax dëgg yàlla Ousmane Sonko daf ko rejeté ginnaaw bi mu ko rejeté nag gis naan ay doomu aadama yoo xam ni wax dëgg yàlla yaa imaam astafurlah imaam yi nan ma ñuusati nag fii laa ko woy woon imaam Makhtar Gueye imaam yi campagnal ma nar maa xutbu imaam maa ngi jéggul de waaye nag lu ma ci man moo tudde boppam imaam te du jàkk du église man musumaa gis julli it junni Baye Makhtar Gueye koy jiite musumaa gis ponkali dajaloo fee di julli tàkkusaan ba tisbaar ñu ni Baye Makhtar Gueye koy jiite poste bii muy woote bu doon dëgg grand mosquée bu Dakar du ko xëccoo kenn dëgg nag du rombi nopp ma ne lii muy ñoddi bu doon dëgg ci moom grand mosquée bu Dakar du ko xëccoo ak kenn ci waza iran ak wa baati man la Khary setub Kocc bi dëgg nag du robbi nopp dégg naa ko nag ma ngay leeral wax dëgg yàlla Makhtar Gueye bu ma nee la imaam yi nar maa kii kat wax dëgg yàlla daaw waraw ci ngóor a bokk heure bu ma nee la imaam ñu dig may ñuus du ma la wooyee imaam tey de heure bu ma nee la imaam bu vidéo bi duggee appel yi ci rux-rux yi kon boog Makhtar Gueye Jamra dégg naa la nga indi ay leeral ndax Sénégal dafa nekk réew mu doy waar boo xam ne doo tay ci di leeral
leeraloo nu Baye Makhtar leeraloo nu Sénégal lu mu doy doy waar Sénégal lu mu doy doy waar Baye Makhtar yaa ko gën a doy waar ndax lëfa ngi ci yow. doo ma fenal ale di ma fenal retour. ci wazairan ak wa baati man ku ko dise yaa xam dégg naa la ngay curux-ruxi di layam-layami non yow xam nga ne yow duma la bàyyi nga jàll parce que boobu ba léegi ñu ngi naan waa xëri xanaa tu es en congé xanaa da ngaa jàpp Baye Makhtar mii looy xaar ci moom man leen damaa wagul jotam ci wazairan ak wa baati man réew mi lu mu doy doy waar Baye Makhtar yaa ko gën a doy waar ci wazairan ak wa baati man attaché woo seen tiir jigéen ñi ngeen muuru wax dëgg yàlla góor ñi bu ngeen mën a yeesal njàpp ndaxte yàlla yenent bi alxuraan point non point yàlla yenent bi alxuraan bu nu mënta déggoo nag ma jaar nii dem Popenguine voilà parce que Popenguine waa Popenguine ngay curux-curuxi dama ni yàlla yenent bi alxuraan bu nu mënta déggoo ci waxtaan ma jaar nii dem Popenguine ci wazairan ak wa baati man ku korise yaa xam kon Imam Makhtar Gueye da ngay ñëw leeral. ma indi juróomi leeral rek ci ay désinformation ay sos. Imam Makhtar Gueye nee na day indi juróomi leeral ci ay information del wax wolof nag Imam Makhtar Gueye nee na day indi juróomi leeral ci ay information ak ay sos boo paree wax dëgg yàlla yaa imam maa ngi lay ñaan ma nit juróomi minute yoo xamante ni ci fair play nag benn par benn maa ngi la koy ñaan ma nit xëri leeral ci ay fen ak ay sos ak ay manipulation ginnaaw bi ma la mayee see juróomi minute nga leeral ci ay d'information information ku ko gisee yaa xam waaye sonn naa waay ku ko gisee yaa xam waaw boo leeralee pare ma leeral ma nit di nga leeral juróomi ponk ci ay fen ak sos ak ay information ma ne dinaa leeral juróomi ponk ci naafiq rambaaj saytaane ak manipulation ci wazairan ak wa baati man yaa oustaz wax dëgg yàlla yaa imam safurullah dinaa encaissé ti yari Dakar rek bisimilah Makhtar wax dëgg yàlla bisimilah parce que nag lii bu continuer bu ma paree ci émission bi nan ma ñëw si yari Dakar de imam laa la wooye loolu doyatul ma naan yaa oustaz fi mu ne oustaz yaa ngi mer maa ngi jéggalu de. damay adressé wu directement à oustaz Modou Fall bàyyil tooñ. offensement de oustaz Modou Fall offensement de chroniqueur yaa ko dàq tooñ barke yow man xuloo jël basar Baye Makhtar Gueye yaa dàq tooñ Baye Modou Fall juróom benn fukki junni yoon 1000 fois parce que wax ak lu mu bari oustaz Modou Fall tuddul sa tur te yow yaa ngi nii offensement nga def offensement de oustaz ndama nga ci gàccaa ngi ci nag oustaz Modou Fall moom du ma ko tontul ndax moom boo bëggee dégg-dëgg làmmiñam dammul ci poosam yow boo bëggee émission da ngay woote pour ñu fekk si la moom chaque jour dañ koy woo pour mu dem defi émission waaw pour muy leer pour nga xam ni rek oustaz Modou Fall moom man na kànja man na maafe te du wann baat te mag nga te gone la day leer de mag bu guddee mag bu bëggee lu mu wax ñu ne gongoot da koy teg ci yoonu siraatal hudaa de dëgg logique la vérité jub ak jubal loolu la ñu woote waa bisimilah yeggaleel. oustaz du tooñ oustaz du sos. waa imam dina tooñ imam dina sos imam dina manipuler askan wi man de imam buy nettali fii rek la man daal Sénégal réew mi lëfa ngi fi de. yow amoo virgule point. oustaz du tooñ oustaz du sos waa imam nag moo daal imam man imam yi maa ngi jéggalu de yàlla xam na ni maa ngi jéggalu non yaa imam non maa ngi jéggalu parce que nag moo ko tuddee boppam wax dëgg yàlla nag ñu tuddalee imam Makhtar Gueye ci fair play rayal lam xar ci fair play ni la Makhtar Gueye nga xëy tuddal sa bopp imam tuddaat sa bopp ci gratuité rayoo xar nii ci gratuité rayoo xar ñu tuddale Makhtar Gueye nga xëy tuddal sa boppam yaa imam Makhtar Gueye. loolu lan lañ ko tuddee. loolu fenn la. ma yaakaar ne bi yeneen di gàddaaya Màkka di dem Medina moo ko doon gunge comme que gën a gëm yàlla nit ñi rek bisimilah. ñun ñu ngi ci suñu combat depuis février 83 41 ans ñu ngi xeex góor jigéen di xeex franc-maçon di xeex trafic de drogue di xeex faux oustaz yi mbubboo diine ji. mënoon nga cee boole faux imam yi doon lu imam te du ne imam de di nettali rek sa mission bi daa des nag mënoon nga cee boole faux imam yi nga xam ne day nettali rek faux imam yi nettali. tamit du téye pëndëx
waxuma la ak suuf. mën nga ko cee boole nag ak di manipuler askan wi lan la yàlla wax ci nit koo xam ni day jaxase ay ndawi réewam di jaxase seenum xel. Heureusement nous sommes blindés notre oreille est bouchée wax dëgg yàlla li ngay wax ni waxoon ko kaña yeeg mbaam xuux wax dëgg yàlla moo doon ëpp wax dëgg yàlla ak yiw ka nga koy wax ay doomu aadama nit ku ni xel la ci noppam information yi daw ci réew mi yëpp ça y est dans nos têtes nous la jeunesse yow nga ne yaay da ngay dox ci maanaam mission manipuler ba pare di teg toor bi nit ñi nag maanaam man daal Baye Makhtar man sa combat bi comprendre tuma ko góor jigéen ngay xeex ah Ousmane Sonko ba mu duggee ci politique ak léegi discours am yépp ma ngay ñaawul góor jigéen waaye yow loolu doy la maanaam yow daal da ngaa bëgg ngay xeex góor jigéen Ousmane Sonko di ko valider am naa bëgg mu valider ko xanaa valider maa góor jigéen waaye nag Ousmane Sonko bëgg ko éliminer dootul am lu mu liggéey parce que Ousmane Sonko lii muy wax nii góor jigéen ñi dañ leen di éliminer góor jigéen kenn du ko daganal ci mim réew dañ koy criminaliser bis buñ ko criminaliser Mame Makhtar Gueye mi dootul liggéey ndax dootul wax yow koo xamante ne projet am yëpp góor jigéen xanaa amoo yeneen projet Baye Makhtar na nga def ak coono man xanaa amoo yeneen projet Ousmane Sonko góor jigéen boo ko criminaliser ngóor si dootul xëy de jotul criminaliser bàyyi ko ndax mu am lu muy wax nag boo criminaliser waay doonte ko duñ ko daganal ci mim réew góor jigéen waaye bu ko criminaliser parce que boo criminaliser góor jigéen Mame Makhtar Gueye dootul liggéey ci wajaa idan ak wa baati mantakat daa war di liggéey nag non day war di liggéey daa war di waslu àq ci réew mi te moom projet bi yëpp góor jigéen la il a un projet de homosexuel ndax ci lay xëy di wax kon boo ko éliminé dootul am lu mu wax xam nga ni yow nga ni da ngay xeex góor jigéen Ousmane Sonko premier ministre ni góor jigéen du am ci réew mi te du fi mas a am mais yow nga lànk ni fa force góor jigéen non da nga la manipulation on a touché c'est ça qu'on appelle la manipulation ku corriger yaa xam ku corriger yaa xam mais lépp dina leer ci waza iran ak wa baati man yaa oustaz yàlla yenent alxuraan jeex na waji ku nel comme que dëkk bi vaar moo xew génne ko nga teg ko mënuloo ko ndax amul on l'a jamais dit. waaw moom luy wax nii sax moom luy wax nii yow ku la wax da lay yóbbu vaar yow kan moo la wax Imam Makhtar Gueye da lay yóbbu vaar yow kan moo la da lay yóbbu vaar dama koo jéemul nga naan mënuloo ko ndax amul dama koo jéemul jéemuma ko ci wasaare wa baati man wax dëgg yàlla jéemuma ko de ci fair play man jéemuma ko parce que yow buñ waxantee dëgg te yàlla tax yow buñ pare woon tey pour yóbbu la vaar buñ pare woon tey pour yóbbu la vaar 1 mois 15 jours chaque jour Imam Makhtar Gueye lay doon mën naa ko yóbbu vaar 1 mois 15 jours chaque jour yow lay doon parce que da ngay wax fii tey bu subaa nga tëb miir wax lee say wax maanaam nous les Sénégalais peut-être y a des gens qui ne diagnostiquons pas la communication mais moi xëri surtout Kocc bi je diagnostique la communication da ngay wax fii ren ñu bàyyi la ba 2159 ñu indil la ko tegal la ko loolu buñ ko doon topp ci yow wala ñu bëgg cee waslu àq wax dëgg yàlla bis bu ne Imam Makhtar Gueye man xëri surtout Kocc bi mën naa ko bis bu ne Imam Makhtar Gueye man xëri surtout Kocc bi mën naa ko yàlla xam na ko barke yow mal xuloo jël basar Imam Makhtar Gueye mooy xeex ki li nga xamante ne moo di góor jigéen ak certaines choses yoo xam ne islam nanguwu ko di ko xeex ci ay nit ba tëj leen wëlbatiku woowaat leen intégré leen ci biir équipe bi ñoom defkatu ñaawteef yooyu mu jëlaat leen ñu doon ay emploi ci biir Jamra di liggéey wax dëgg yàlla sa entreprise bi lëfa ngi ci de lëfa ngi ci de képp ku bokk ci association Jamra bii rek Imam Makhtar Gueye mas na laa attaqué ba nga jot a France yi nga am moom daal da lay xoqatal porte plainte la ñu tëj la nga génn mën la massa boo damaa bëgg nga baax mën nga ñëw intégré nga dikk bokk ay Pawlish Mbaye ak ay Rango est-ce que déggu mu ne mooy vice président lëfa nga ci mim réew de parce que yow mal xuloo jël bazar continuons Baye Makhtar mi ñu Macky Sall décevoir woon ba ñu dem Café de Rome riposté yow tamit déception bu la ñu am ci yow moo tax ñu riposté wax la ne on n'est pas d'accord. waa léegi ban déception nga am ci Ousmane Sonko voilà la question Imam Makhtar Gueye ban déception la am ci Ousmane Sonko da ngaa taxaw dégg mun la wéy góor jigéen dañ koy daganal Ousmane Sonko da ngaa taxaw dégg mun la lépp luy góor jigéen dañ koy valider ci mim réew da nga koo dégg am da nga koo mas a dégg.
yow it ñu ngi lay demandé bu fekkee am nga vidéo bu Ousmane Sonko taxawee ni dañuy valider góor jigéen wax dëgg yàlla nga indil ñu ko ñu yóbbu Ousmane Sonko vaar parce que ñun yàlla yonent bi alxuraan ci faire pele ku course yaa xam kon yow Baye Makhtar wax dëgg yàlla man sa combat laa xamatul comprendre tuma sa combat Baye Makhtar non Baye Matar Baye routière Baye Matar de moto la routière Baye routière moo tax li muy daw day xëlam kenn àttanu ko manipulation moo ci toog Imam Makhtar Gueye yow xanaa bi ngay jàng formation manipulation nga doon def alkasi bodde buñ ko criminaliser woon ci même réew xam naa ne boo yendoo doo fanaan sa kër ci ngaam ngay fanaan wax dëgg yàlla parce que tu fais de la manipulation moom wax dëgg yàlla sama papa nga nag moom waaye tu fais de la manipulation de ci waja iran ak boo baati man ku ko yaa xam ça c'est de la manipulation générale périodique la fa gi ci bi paa te kat ay bëñ desewu ko tey suba yàllaa xam waaye nit li moo ci toog pare nga wala pare go comme organisation ndem si yàlla si Malick Ndiaye. loolu waxoon nga ko pare nga kon pare nga amatoo loo wax kon. damay adressé wu direct. waaye wubal waaye uskut ila sabura. ma indi juróomi leeral. imam uskut parce que nag coowal góor jigéen ci mim réew Ousmane Sonko li mu ci wax waslu ci àq noo wax dëgg yàlla nag réew mi am na fu muy toll nag Ousmane Sonko wax dëgg yàlla dañ koy bëgg a yàpp quoi waaye ma laaj leen benn affaire question quoi maanaam Ousmane Sonko ban kanam la leen wan nii quoi wan leen ko nii ngeen xëy rek di ko offensé nii lan la affaire Assane Diouf yi ku xëy rek maanaam laal say Royal Dix laal say kaju man may laal sama café Touba ci fair play te kat tat laay def may naan café Touba gi nii maa raw ku naan ay weeru su wang laay def ni may wax ak yow café Touba gi damaa yéeg maa nga ca kaw café Touba ma koy naan damay màndi danga def ak coono. waaye boo jógee daanu boo ana réeree daanu kuy wax ak yow nga daanu. yow boo jël yaay imaam du jël dara yàlla yonente alxuraan danga def ak coono mën a xëri satub kocc bi ma ne Ousmane Sonko li mu wax lu àq ci góor jigéen ku naafiqul rek. ku naafiqul dootoo ci wax xaw ma nag kuy fo. waaye nag naafiq loo jox moom naafiq kaay naan café Touba ma ne naafiq dama xam ne de réew mi képp ku fi bañ góor jigéen képp ku ko fi bañ rek Sonkoy sa baay. ñoom ñi di wax affaire góor jigéen Sonko moo leen gën a bañ góor jigéen. c'est que nag c'est pays un problème de programme Ousmane Sonko sa projet yi boole ci programme ay tooñkat yoo xam ne dañuy xëy di tooñ ndax Imam Makhtar Gueye mi di am lu mu wax waaye recruter ay tooñkat waaye ñuy tooñ ñoom it ndax Imam Makhtar Gueye mii di xëy di am lu mu wax wut ministre boo xamante ne ministre de tooñ la le ministre de chargé de tooñ waaw muy xëy di tooñ Imam Makhtar Gueye di am programme ndax moom amul thème amul débat Ousmane Sonko responsabilité yi mu jël ci góor jigéen maanaam sëyum kus ak kus maanaam responsabilité yi mu ci jël amul benn politicien bu ko jël fii sunum réew. benn leader politique fii ci Sénégal mosu koo jël. voilà waaye nag xam nga boo bëggee waxtaan moo loo wax nag wax dëgg yàlla foo jaar ngay forcer nit ñi say parole c'est ça le problème. Quand tu voulais parler, tu n'as aucune chose à parler, tu vas faire la forçation de ta communication pour nit ñi mën ko consommer maanaam Imam Makhtar Gueye pour résumer. ndax Sénégal dafa nekk. yaa Imam buubal. li ñu combattre woon. baax na. bi ngay. Imam doy na. bu ñu la woowee looy wax. ma ne ko. képp ko woon. voilà. Imam Makhtar Gueye wax dëgg yàlla déglu ji bàyyi àbbee ñu ko gënal bàyyi àbbee ndax lu mu xat bi réew mi nekk ci ay difficulté wax dëgg yàlla doon nañu taxaw maanaam déglu la Imam Makhtar Gueye maa ngi jéggul ci kàddu yi mën la xëri satub kocc bi ma ni déglu ji Baye Abbé menn mi nga xam ne bi réew mi de curux yi Baye Ali Sène wooteb dialogue moo fa yónnee ndaw loo xam ni wax dëgg yàlla ba mu dikkee moo wax Ali Sène lu mu mën a dégg kon Imam Makhtar Gueye pour résumer rek ñi ngi woote ci suuf patriote yi neen ma résumé wax la ni wax dëgg yàlla bi réew mi dee curux kenn déggu la kon yow wax dëgg yàlla amuñu sa jot dañuy dem jaajëfali Baye Abbé ndax déglu Baye Abbé ma ko gënal man yow déglu Baye Abbé ma ko gënal de man la Baye Bassirou Diomaye Faye boo baaxoon te yow lay toog di la jaajëfal ak di la njukkal waaye tey gis naa Baye Bassirou Diomaye Faye ma nga ca Popenguine ma nga curux Baye Bassirou Diomaye Faye dem na Popenguine aji na Popenguine de Baye Bassirou ngay aji ma ngay remercier nag. Merci beaucoup, monseigneur. Je vous remercie. Merci beaucoup, monseigneur. Merci beaucoup.
au nom du Père et du Fils ak xaw ma lan nu koy waxee noonu sax déet jaajëfal moo seigneur ak delloo ko njukkal wax dëgg yàlla nag si on se dit la vérité moo gën kenn wax rek Baye Makhtar Gueye mi lan la ñu jariñ qu'est-ce qu'il a apporté le pays dara ba pare xëy jël sama temps bi nii xam nga ni temps bi ma def ci yow moo ko defoon ci Baye seigneur waa Popenguine kontaan ci man waa Popenguine gone yaa ngay coroxi fu ne la nit ñu jóge di dox ña ngay aji Popenguine leen jëm Popenguine a ngay coroxi ma ngay neex heure bi ma fekkoon ko Popenguine may lakk samay diikun di noos nga yàq sama temps bi yépp nii ci Baye Makhtar Gueye ay wax yoo xamante amul porte amul place du début du fin du démarrage de finition moom mënta yar ay ginaar moom bu doon éleveur bu ginaar mi yor mu dee parce que lépp loo gis daa am tàmbali démarrage croissance finition moom amul démarrage amul croissance amul finition kon kii mënta doon sax éleveur poussin non si on se dit la vérité Baye Makhtar mi mënta yor ay poussin sax bay sensibiliser ay nit voilà si on se dit la vérité wax dëgg yàlla temps bi ma def ci yow ma ko defoon ci Baye Abbé xam nga ne lu mu dee Baye Abbé no may ab bible may xëy wax dëgg yàlla di ci wax lu àq imaam boo xam ne du jàkk du église musuma dégg ñu ni Baye Makhtar Gueye jiite grand mosquée wala mooy jiite jàkka ji ci koñ bi sax neen def ak coono waaye réew mi lëfa nga fi nag force ñu imaam ni ci gratuite waay oustaz du sa gémmañ doxal kanamu fenkat nga yor sol ko ak fenkat nettali nga nettal ba nettal sa bopp demal waaw It is small people. God have